alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamaani ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina mawlana muhammadul amin wa ala alihi wa ashabihi ghuril mayamin man ittaba bi ihsan ila yawmiddin wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah ya ahmad shaykhi wahduri lana bi hadha al mahdari wa ta'atfi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. ñu ngi ñëwaat ba tey ci qasida mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu taggee mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. ñu ngi yemoon ci minhu an qaala taaha anfiq bilalan minhu an qaala rabbu hadha al ataa'u dégg nga ñu teg ci baay teg ci ne naadiru cheikhi aminun kulla yawmin jum'atin aw min ghayrihi da sawaa'u. naadiru cheikhi mu ne gis Cheikh Tidiane radiyallahu anhu aminun ku wóolu nga dégg nga kulla yawmin jum'atin yaa ngi dégg bépp aljuma aw min ghayrihi wala beneen bis bu dul aljuma sax da sawaawu loolu mooy li yem ci Cheikh Tidiane dégg nga gis Cheikh Tidiane yow ku texe nga yaa ngi dégg ci aljana maanaam ku texe nga ci dugg aljana dégg nga waaye ku mucc nga ci safara moo tax ñu ne aminun yaa ngi dégg yow ku mucc nga ci gis safara dégg nga ku mucc nga ci dugg safara boo gisee Cheikh Tidiane. loolu nag gis bi dafay jaral leeral tuuti lu tax mu jaral leeral tuuti parce que am na ñoo xam ne ñu ngi weddi loolu dégg nga di wax ne loolu amut dégg nga te borom xam-xam yi wax nañ ne am na ñu wax ne sax hadisu yonantu la waaye ñu bëri dañoo wala ñenn ñi dañoo wax ne hadis bi dafa daif dégg nga mooy fi mu waxee ne inna lillahi rijalan man nazara ilayhim saida saadatan la yashqa ba'du abadan yàlla am na ay góor yoo xam ne dégg nga képp ku xool jëm ci ñoom di nga texe boo xamante ne texee di dootu ci topp dégg nga loolu dafa amoon ci jamono Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu wax naa ko sànq ne wali yàlla bu mag la woon ku jéggi dayoo la woon moom lañ tuddee woon qutbul ahwal benn bis dafa am buur bu ñëw ci raw doom di ko ziyaara bam ko ziyaara ba noppi après buur bi laaj buur bi ne waaw wali yàlla bii nii ana kan moo musa dégg waxam benn taalibi Abu Yazid al-Bastami génn ne ko man mus naa dégg waxam dégg nga mu ne ko waaw booba taalibi bi nag ku màgget la woon mu ne ko lan nga dégg sa sëriñ wax dégg nga mu ne ko sama sëriñ de mus naa dégg mu ne képp ku ko gis rek dégg nga sa yaram xaraamal na safara buur bi ne ko déedéet loolu moom mënuma koo nangul sa sëriñ parce que yàlla mayut ko sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga góor gi ne buur bi lu tax nga wax loolu mu ne ko Abu Lahabin mu ngi safara te alquran moo ko seede mu ne ko waaw mu ne ko te Abu Lahab gisoon na Muhammad te Muhammad yonent la dégg nga te moo gën ci mbindee fi léegi naka la yàlla bañ a mayee yonent bi loolu doonu te may ko Abu Yazid dégg nga ci la góor gi ne ko déedéet Abu Lahabin musta gis dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko Abu Lahab jirimu Abdullahi bi la gisoon dégg nga jirimu Abdullahi bi la gisoon waaye bu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko topp waaw kon foofu nit ñu bëri dañoo desee xam kan mooy dëgg-dëgg yonantu li woykat bi wax ne ayal wara fahmu maanaahu fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayru munfahimi yaa ngi dégg sallallahu alayhi wasallam nit ñi lottu nañ yaa ngi dégg xam maanaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbindeef yëpp dañoo lottu ci xam maanaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonantu boobu nag dégg nga waxoon na ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi léegi nag lan nga xam ci fekkee ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi léegi loo xam kon kan moo doon ki doon yonent bi ci borom xam-xam yi dégg nga kooku nu mu war a doon faw yàlla may ko lam may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ndiggoom mu ngi tegu ci ndiggu yonent sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg te loolu la yàlla defal Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ci xam-xam moo tax mu wax ne xusistu bi ulumin bayni wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaalamuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun yàlla jagleel dama xam-xam sama diggante ak yonantu malaaka bu jege yàlla xamu ko yonantu bu yàlla yónnee itam dégg nga xamu ko loolu nag xam-xam boobu yàlla jagleel ko loolu mooy wiraasatu bi mu am ci yonantu kon loolu war na koo may képp koo gis altine wala aljuma sayram xaraamal safara moo tax góor gi mu ne ko Abu Yazid yaa ngi dégg moom itam am na wiraasa boobu ci yonantu moo tax ku ko gis rek yaa ngi dégg sa yaram xaraamal na safara dégg nga mu ne ko Abu Yazid
yonent bi ko gën te yàlla mooy doon yonent bi mu ne ko yonent bi Abu Lahab musut koo gis yaa ngi dégg Abu Lahab jirimu Abdullahi bi maanaam doomu Abdullahi bi la gisoon kooku nit la waaye lii xaqiqatu yonantu kii Abu Lahab gisu ko woon te bu ko gisoon dina gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu itam moom la bàyyi di taggee Cheikh Tidiane naadiru cheikh yi da nga képp ko gis Cheikh Tidiane radiyallahu anhu da nga yow wóolu nga sa bopp ci doo dugg safara da nga moo xam bisu aljuma kulli yawmin jumaatin aljuma bu nekk rek boo ci gisee Cheikh Tidiane seeram xaraamal na safara wala bisu altine boo ci gisee Cheikh Tidiane seeram xaraamal na safara bàyyi mu ne bis yëpp a yem ci Cheikh Tidiane dégg nga naadiru cheikh aminun kulli yawmin jumaatin aw min ghayrihi la sawaaw dégg nga wala yeneen bis yëpp ñoom ñooy yem ci moom képp ku gis Cheikh Tidiane rek seeram xaraamal na safara kon nañu bàyyi xel ci wax jooju noonu gis bi dafa laaj degré yi gis yaa ngi dégg am na koo xam ne mu ngi gis fekk dëgg-dëgg gisut am na koo xam ne mu ngi gis fekk mu ngi gis am na koo xamante ne mësta gis waaye fu mu toll mu ngi gis dégg nga loolu itam lu jar a bàyyi xel la yaa ngi dégg kon nit ñi ñooy xool seen degré yi nga xamante ne moom la ñu gisee Cheikh Tidiane yi nag dégg nga wali la dégg nga yàlla sédd na ko mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg te yonent bi képp ku ko mës a gis rek seeram xaraamal na safara yaa ngi dégg loolu ñu bàyyi ci xel te yonent boobu moo waxoon ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi kon ana kan moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci lu amut sikki sàkka su ko defee ñu ngi tënk foofu noonu dégg nga ba beneen yoon incha allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad qadri miqdaar azim